est-ce que duñ ko ràcc rek. ah moo gën a wóor de. kon de bu yeboo ñu commencé ko léegi nii ndax liggéey bi moom amatut xaar. waaw. salaamaaleykum. waaw kay Modou ñoo ngi doon waxtaan léegi naa fi liñ bëgg ràcc ndax mu neex a bàcc. mais man Ousseynou jël naa conseil tey. waaw mais yow Modou ana baykat ak jël conseil heure bi te liggéey bi ne xas. non xam naa lool de waaye xam nga concours nafar bi Albadri di def chaque année mooy waaj a ñëw. concours nafar bi nag ñi nga xam ne mokkaloon nañ alxuraan ba pare nekk ci métier ñoo koy def moo xam nga mokkal alxuraan ba pare nekk marchand ambulant wala nga nekk mécanicien wala nga nekk baykat maanaam daal amal métier rek boo amee métier ba pare mokkal alxuraan rek mën nga see bokk. ren nag dañ koo jàpp le 16 novembre fële ca Grand Théâtre te ku ko gagné 7 millions ngay am ma ne woon comme que maa ngi ci wàccaa bi daal naa jëlaale conseil rek benn yoon moo gën a rafet. loolu moom rafet na trop. waaye mën ngaa liggéey ba booba ñi dem sax. comme que xas na ba rafet daal bëgguma dara ñaawaat ci diggante bi maa ngi ñibbi. man Modou jaaxal na. Esen. waaw. na nga def. maa ngi fi. ana Modou moom gëj naa koo gis de. Modou de bañ commencé góob ba léegi wàcc mosu koo fekk ci tool yi. wax nañ ba sonn jéem nañ lu ne dañ ko mujjee bàyyi noonu di ko seetaan. ah loolu moom du yoon Modou dinaa waxtaan ak moom. waa baax na. baax na waaw. Wally Seck fan la mujjee police wala dese na la leer. sama gaay yéen si liggéey bi. waaw ñoo ngi si de. waaw noonu la. Modou yow moom bëgg naa ñu waxtaan. mbaa jàmm la. jàmm la kay. acca kon bisimilaay. bàyyi ba wàcc ñu waxtaan si. kon kay wàcc na. Modou. waaw. bala ñoo commencé liggéey dañoo bëggoon a waxtaan ak yow ndax sonn nañ si damay wàccee léegi su fekkee mën ngaa liggéey normal nga liggéey su fekkee mënoo ko ngay xel di toog ca kër ga bañ a ñëw fii di ñu sonal ak wax. man kay li ma teree liggéey wax naa ko Ousseynou. lan la. yow keroog fii newuma la bu ma amul 200K Instagram dootuma dem tool. man li ma mënoon def naa ko wax naa nit ñi ñu dem abonné. te nag Modou nit ñi kenn moomu leen ku nekk sañ ngaa def lu la neex. ah kon ku nekk sañ naa def lu la neex. waaw. man kon wàcce ma neex ba suba. tool yi sax laay bàyyi mu jeex tàkk yéen sadigu leen. kon nag gars yi képp koo xam ne mës nañ laa bégal jàpp si nga dem suñu Instagram abonné fa du la wàññi dara. lien bi mu ngi ci suñu bio TikTok mën nga faa jaar dem abonné wala ngeen dem Instagram bind Modou CMD. ngañ ñu dem liggéey kii daa torox. waa Modou yow foo jëm nii. fan laa jëm fudut ci tool yi. te boo ñëw tool li nga sol xam nga ne lii du pour liggéey. Ousseynou yéen lan moo tax ngeen jàpp ne baykat wërta sol lu rafet ñëw tool fii nit ku nekk yaay sagal sa bopp te itam nit ki lépp loo mën di def rek war ngaa sañse ba jekk ndax ku la gis respecté la. Modou ak loo mën di wax xam nga ne lii du pour tool. jeex na tàkk yaa ko wax comme que du pour tool maa ngi wàcc ba suba. Ousseynou. waaw. am naa solution ci mbiri Modou. lan la. biteel bii sama benn maara moo ma ko jox. nee na Modou li mu nekkee si tool yi tayu ko. waaye nee na biteel bii suñ xaaree ba mu ñëw ba si tool yi ñu xëpp ko dootut sax bëgg a wàccati. day liggéey rek. loolu kay amul waaj dañ koy def tay. waaw. ana sama roq ba. sa roq ba mu ngi ci garab gee. lii nag. man la de baal ma. du ma la baal te dinaa ko faj te du ma la dóor du ma la saaga du ma la xas boo wàccee nga fi fekk ma kër ga ñu lijjanti ko ba suba wàcc na. kii de gàllaaj mënulu ko dara. Modou. waaw. man laaj la benn laaj. boo ko tontoo bu la neexee nga dem ñibbi. ñibbi. waaw. waxal. gumba gi daa dugg ci néeg bi yor ci benn loxo bi ak satala yor ci benn loxo bi aw yat. te daa war a taal lampe bi te ci yat wi lay dox. léegi yat wi lay teg wala satala gi pour taal lampe bi. Ousseynou yow daal da nga maa jàppee dof wala tey da nga maa yéen ma wàcc wala yow da nga maa teg am nen baxal. Modou dama laa laaj rek tontu ma ci li ma la laaj. Ousseynou yow sax wax nga lépp yaa laaj bi yaa ko tontu nee nga ci yat wi la lay dox kon kay da day teg satala gi taal lampe bi maa ngi ñibbi. léegi yow gumba bu taalib lampe lan la koy jariñ. yow dof nga rek. comme que damaa dof du liggéey maa ngi wàcc ba suba. ngañ. waaw. bu subaa yow ak Modou ngeen xëy dem naa fi man moom dafa am lu may jëli mbar. dang naan kay ngañ bu subaa nga xëy dem sa toolee naa fi ndax Modou moom xam nga ko du liggéey. Modou waxtaan naa ak moom ca tool yi démb nee na bàyyi na caaxaan yi léegi day commencé liggéey normal. ah kon baax na. Modou. waaw. na nga def. maa ngi fi.
daa mel li nga waxoon Ousseynou yaa ngi koy def de. ah lan la. nee na da nga ne ko li commencé tey da ngay bàyyi caaxaan yi tàmmulee liggéey normal te dëkk bi yëpp yaa fi njëkk a xëy tey. waaw gisoo wallahi. lii moom kontaan nañ si trop bis bii moom dañ ko war a jàpp chaque année ñu koy feete. waa loolu lu si jar feete léegi wala man waruma liggéey normal yéen booy wax ngeen bëri. xaaral ma wàcc ba suba sax bala ngeen maa catu. lépp ak mën a nag waroonu ma fee nekk sax di wax ak moom. Modou. dama gën a ndajale ma desoon fee ma dem jëli façon te ñëwaat. Ousseynou tey sax bëggoon naa ñu waxtaan. ci lan. ku nekk xam na ne ba nawet bi commencé ba léegi liggéeyu ma normal léegi nag bis ni ki tey damaa bëggoon a teg caaxaan yëpp ci suuf di liggéey ndax xam naa ne loo mën benn mën naa ko fukk kon nag Ousseynou dalalal sa xel bis ni ki tey am nga ci tool yi ku lay dimbali ku lay jàppale ba baa nawet bi jeex incha allah. macha allah Modou lii moom dama koy rafetlu trop. boo gisee li ma daan wax lépp du ak yabeel lii rek laa la bëggaloon léegi dama àggale ndajale ma des fee ne ma jëli façon te non xam nga dama ne woon comme que tey laay soog a jël décision bi du ma ko mën a appliquer tey xam naa kon damay wàcc ba suba rek incha allah ba suba. xay. Ousseynou. waaw dafa am lu ma la bëggoon a laaj léegi nag tontu ma sa digganteeg yàlla rek ndax loolu yoon la wala. Modou man aw ma lu may wax ak yow comme que lu ñu la wax rek nga ne da ngay wàcc. non tey moom Ousseynou du ma wàcc yow kay tontu ma rek. waaw. waa baax na waxal. Ousseynou ndax lii yoon la ñu am TikTok 1.400.000 abonnés am Facebook 300K am Snap 180K am YouTube 200K xam nga ñaata lan am Instagram. c'est 53K kese. loolu moom ndaw na. ok kon nag moom xam nga ne loolu du yoon. du yoon moom du yoon de. kon leer na nañ maa ngi wàcc ba suba tey itam Ousseynou tant que amul 200K sax bay laay bàyyi man dootuma bay. gaay ñoo ko déggandoo de bay boo ngeen jàppale ma dem suñ Instagram bi ngeen abonné ci lu ko mooy may dee ci tool yi lien bi mu ngi suñ bio TikTok mën ngeen faa jaar dem abonné léegi. waa ngañ. waaw Modou ni lañ koy bàyyi si tool yi. loo xam mu ne day wàcc. man de li ma si xam mooy buñ ñëwatee si tool yi kenn bañ kaa tudd te buñ dee wax dara man ak yow ñu wax ko ndànk mu bañ see dégg dara comme que moom lu mu si dégg bëgg see sukkandiku ba wàcc. waa baax na. waaw tool bi la xanaa li ci des buñ ci xëyaatee ñaari fan mu war a egg. waaw ndax liñ fi deqeegul nii lépp ñetti fan la. yéen kon man ngeen di jëw. wàcc naa ba suba. ba léegi ngañ lii lu ciy pexe. xaw ma de. Ousseynou. waaw ngañ na nga def. tey am naa lu ma metti. lan la. mooy gardien Sénégal boobu Cheikh Touré. kiñ nax ba yóbbu ko Gana ne dañ koy defal test. mu dem ba àgg ñu laaj fa même xaalis bu bëri ba pare wëlbatiku xaw ma dañ koo rey xaw ma. waaw loolu ngañ kañ la. loolu nga xam ne moom la waa réew mépp di naqarlu fan yi yëpp. te li si gën a metti dafaa des yeneen sénégalais yuñ téye. waa léegi loolu lu ciy pexe. xanaa état bi dimbali ñu ba ñoo ñibbisi si jàmm te ñaan lu mel noonu bañ a amal. ngañ loolu metti na de. wallahi metti na trop kay. comme que demee na noonu xam naa damay wàcc ba suba ndax bu ma wàccut dañuy jàpp ne li am nii naqari wu ma te wallahi naqari na ma ba suba. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waa kay ngañ yàllaa la fi indi. mbaa jàmm la. Modou mii damaa bëgg nga wax ko dëgg ndax tappaleem yi bari na. nawet ba mu commencé ba tey nangu wut a liggéey bu tayee mu ne tànk bee metti bu subaa mu ne bopp bee metti léeg-léeg sax nga wax ko dara ci tool yi mu ne xol bi daa sedd wala xol bi daa tàng daal dem ñibbi. Modou yow itam kii sa rakk la moo waroon di tappale nga koy jubbanti boo nekkatee ci tool yi àndal ak moom liggéey ba wàcc jot nga dem ñibbi dégg nga li ma la wax. instant bi sax dama rus mënatuma siggi xool xam naa bu yóbboo ma wàcc ba suba. Modou naka mu. waa ngañ maa ngi. match Sénégal bi suba la de yaa ngi koy waajal. match Sénégal bi lan la da ngaa bëgg a football. léegi su ma bëggee football nag. boo bëggee football rek wax ma ngañ billet bu 50 000 laa jënd. waaw. léegi bëgg naa football. ban poste ngay football. man latéral. am nga daal. non non uma daal de. bu subaa nga ñëw daal di Alaaji Malick Diouf dina la jot. bu subaa ma ñëw. waaw. baax na waaw. ok. jaajëf sama waay. billet bu 50 000 laa dagg. ku footballu normal dama lay génn. match bi du am waar. arbitre bi ci man lay ñëw. laaj ma loo gis. ma ne ko nangam laa gis mu dem tiire lool. kenn du ma yeb.